asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu seen di Canal Actu ñu leen di ziar baax a baax di leen jaajëfal tamit di jégalu bu baax a baax si gëj a def vidéo bi si Vmix bi yenn parties yoo xam ne boo nañ ko sa def waaye nag ñàkk jot gekk ak ñàkk temps yi moo ñu ko xañ waaye nag alhamdulilah rabil alamin kon xanaa daa am lu ñu ñëw pour kii maanaam son comme exemple tey jii su bëggee soo branché sa caméra ba noppi branché sa micro léegi il faut nga ajouter son bi nga xam ne maanaam pour ma soo mën a jaar si direct bi xam naa nag bi ñu def comment bi defee comment prendre direct sur Vmix si régie war nañ ko expliquer waaye suñu xel daal moo si génnoon ba defuñu ko xam nga ñàkk temps yooyu rek ñu jéglu baax a baax léegi exemple tey jii boo branché woon boo def direct branché sa caméra branché sa micro léegi pour nga son bi fi ngay fekk léegi mën ngaa ñëw fii nii comme toujours rek ajouter une entrée gi maanaam bu fay boo ko bee léegi fii nii même sax am na ñu ko laaj sax waaye ñu ngi ci tub bu baax a baax acoustique bi nga ñëw acoustique fii nga ñëw non astafurlah azim entrée audio bokk ñu jéglu baax ci kii entrée audio nga ñëw boo fi ñëwee léegi bu fekkee da nga am branché micro moo xam ban micro nga baax lépp loo ba baaxal lu xeetoog benn micro daal micro boo ko branché rek lu xeetoog moom léegi boo ñëwee fi nga koy fekk micro yooyu sax boo ko branché rek léegi moom dina la wan micro ban micro nga bëgg a branché comme exemple bu doon OBS studio comme noonu la rek comme booy ajouté boo bëggee micro bi nga bëgg mu wax moom nga ajouté comme Vmix noonu la rek léegi bu fekkee nga branché micro bi moom dina ko signalé fii léegi micro bi en général boo ko ajouté maanaam boo kii ba mu ñëw boo ko activé ba mu ñëw rek boo ajouté ba mu ñëw yaa gis allo test léegi saa yi micro kii bi ordinateur bi moom laa ajouté nii maanaam par défaut xaañu tuuti ñu wan ne baaw maanaam boo xool test yéen a gis maanaam micro comme exemple tey su ma neexoon def direct su ma neexee ma jëlee son si machine bi maanaam léegi man son ambiance lay jël fu mu ko jëlee maanaam maa ngi ko jëlee si machine bi lay jëlee son bi léegi jëlee ma ndax instant yi ba suma benn micro moo tax léegi son micro kii bi ordinateur bi moom la ajouté nii boo xool yaa ngi son bi ni muy def nii yaa ngi gis xaaral su ma noppee dina léegi ma noppi ba xam yaa ngi xool su ma waxee rek nga gis test da gis kii bi ni muy yëngatoo mooy wan ne son bi normal la comme ni muy defee noonu test dañuy dégg kii bi bu fekkoon nag maa branché micro maanaam comme ni may def noonu maanaam su ma duggee fii rek léegi dina ma ba def maanaam micro bi ma branché moo xam ban micro la nag lii boo xoolee définition audio diverse bii micro par défaut la bi micro su ma bëggee jël son par ambiance léegi ma son bi ma jël léegi maa ngi koy jëlee sama ordinateur léegi ma doon si benn jàng léegi son bi ma bëgg ko jël si mu jàll si ordinateur bi di jàll si direct bi léegi moom ni ngay def rek waaye saa su ma branché woo micro dèjà dina ma ko signalé fii waaye saa yu branché ma benn micro moo tax par défaut micro kii bi ordinateur bi par défaut mooy ñëw noonu boo xoolee booy di ngeen dégg muy signal noonu ni xool ni muy waxee noonu signalé ko xam naa daal lii daal moo tax xam naa am na ñu ko doon laaj nag waaw exemple daal nii la léegi yooyu daal moom fa nekk maanaam branché les micro daal boo mën a fekkee da nga branché micro si sa caméra ko jëlee fi nga ko branché boo duggee dina la wan micro bi nga branché nga ajouté ko mu ñëw bu fekkee nag branché boo benn micro moom par défaut maanaam général par défaut micro kii bi moo ñëw micro ordinateur bi fi nga jëlee kii bi daal son bi fi lay jaar di jàll waaw kon noonu daal xam naa boo gënut leer rek ñu ngi ñaan ngeen maanaam commentaire yi suuf ngeen bind si maanaam li ngeen bëgg mu gën a leer ñu gën kaa leeral
waaye jàpp na daal xam naa daal micro bi moom maam chaque jour ndax mënoo branché moo def sa direct bu noppi te amoo son moom son bi moom daanaka mooy waaw bu ñu wax sax maanaam mooy priorité moom son bi moom mënut a ñàkk moom man image bi taxaw sax son bi di jàll sax moo tax ne waaye bu fekkee daal ay ajouté micro noonu koy ajouté léegi comme moo nekk nii rek léegi su ma bëggoon ko son bi may kii rek son bi day changé audio bi day taxaw waaye su ma ko tabaati nii rek léegi audio bi day ñëwaat waaw comme nii day ajouté micro saa yi bu branché woon benn micro waaw su ma branché woon benn micro sax dina ma ko signalé pour ma wan fu kii waaye xam naa da nga branché wu micro moom léegi comme noonu la daal moom ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci topp ki nga xam ne ngeen koy topp dafa ngeen di way di abonné waaye bu leen fàtte activé ko notification bi vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngeen am ko jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal xam naa léegi wut naa micro ba ñëw léegi damay xool léegi damay branché micro bi léegi dama jël micro bi ma branché ko exemple damay wan ne ko exemple fekkoon maanaam ak loo mën a branché micro moom sax boo ko branché rek maanaam dina signalé ne micro bi nga branché moom dina la ko signalé fii pour nga mën kaa ajouté bu fekkee moo xam exemple nga wut micro benn kii boo xam ne maanaam comme exemple micro buuyaay maanaam micro yi nga xam ne micro karawaat yi nga boo xoolee machine yi am na fu ñu bind am na ñaari jaag yoo xam ne am na yoo xam ne day am micro am yoo xam ne ay casque lay doon bu fekkee nga branché micro dina la ko wan léegi bu fekkee ne branché maanaam exemple da ngaa branché sa micro karawaat sa caméra léegi moom tamit dina la ko wan maanaam tant que sànq ne bi ñuy expliqué ñu doon expliqué maanaam damaa jëloon son kii bi dul sax son maanaam fi ma doon jëlee son si machine bi laa doon jëlee son sànq nii si machine bi laa doon jëlee son muy jàll si machine bi di jàll léegi damay branché micro léegi jëlee son ci micro bi léegi loolu c'est possible bu mën naa nekk léegi damay branché sama micro karawaat léegi man son bi pour man am son bu normal léegi comme exemple tey bu fekkoon nga branché micro nga branché caméra bi nga branché si micro sans fil am na micro xam ne sans fil la doon ba noppi waaye tamit day composé exemple nga benn micro boo xam ne micro sans fil la doon day composé ñeenti micro micro sans fil yoo xam ne am na caméra yoo xam ne day ànd ak ñeenti kii micro boo xasee branché benn bi si caméra bi rek léegi boo xasee ajouté kii bi son bi rek maanaam micro yëpp day am son léegi exemple damay branché xaaral ma duggaat wan leen exemple ma duggaatee fii nii si entrée léegi nga fii nii si kaw boo xoolee micro bi par défaut la maanaam bi mooy bi ma ajouté sànq nii rek maanaam bi nga xam ne si machine bi laa jëlee son léegi naa ko ajouté xool ba xam léegi naa ko ajouté wan ñëw test léegi gis nga léegi son bi léegi si machine bi lay jaar léegi man exemple tey jii su ma doon direct samay caméra léegi son bi léegi awuma micro waaye léegi son bi léegi mi ngi si machine bi lay jaar léegi di jaar si direct di jàll bu fekkee tamit am naa micro branché micro yi te ajouté ma son micro yi boobaa du ma am son waaye su ma ajouté son ordinateur bi son ambiance lay am maanaam liy wax si ambiance bi si machine bi lay jaar di jàll si direct bi léegi lii son kii yi la léegi damay branché micro maanaam micro karawaat yi xam ngeen ko bu baax a baax micro karawaat yi moom maanaam micro yi am na ñaar am na yoo xam ne fil la doon micro fil yi waaw am na yoo xam ne sans fil la doon nag waaye yooyu boo xoolee asanaat si caméra yi mag yi day àndal wala si caméra yi ndaw yi boo xoolee bii micro karawaat la damay tëj fii nii damay tëj bii nii maanaam branché la soo xoolee moo xoolee su ma asitoo kon instant bu ne gis léegi bii ne moo fi nekk maanaam bii rek maanaam bii nii mooy par défaut bi mooy bu ordinateur bi léegi ma tëjaat ko léegi dama ñëwaat fii nii ma kii ko waaw ma tëj kii bi ma tëj kii après xaaral ma branché micro bi léegi micro bi daay branché ba xam te ne ma jox son bi ma bëgg il faut nga am son bu set waaw ma tëj ko léegi branché naa micro bi léegi dama ñëw ajouté une entrée léegi su ma bëggee ajouté une entrée léegi su ma duggee si kaw yaa gis micro bi marsul de xool kii baax na ok léegi maa ngi branché micro bi ma xam dinaa mën a am son normal
entrée audio ok léegi xool dox na léegi bii moo fi nekkoon maanaam bii nii moom maanaam benn bi par défaut bii moo fi nekkoon léegi bi mooy kii bi micro mooy micro bi ma branché yaa naa ko mooy micro bi ma branché naa ajouté ba xam léegi ma xool ba xam ma jël micro bi test non non jënd micro kii bi la ajouté ba tey naa ajouté micro bi micro bi moo nekk mooy deuxième bi na daa ma siwaat ko daa tëj bu ordinateur bi xool ba tës nit test micro kii bi moo nekk micro cravate moo nekk nii naka laay fekkee daal bu fekkee moom ko sax ci gën a bëgg a leer daal moom ku si am sa caméra nga kii rek boo branché maanaam boo xee dafa direct ba noppi ba branché ko noppi maanaam boo xee jël maanaam moo xam micro sans fil nga yor moo xam micro avec fil nga yor boo ko branché caméra bi rek boo kii rek maanaam boo duggee rek maanaam dina la wan kii bi bi mu jàpp waaw bu defee nga ajouté ko waaw boo ajouté rek maanaam dina jàll xam naa li mu ko waxee sànq si rek si waaye leerul rek soo ma jëlee sama numéro bi am na WhatsApp numéro Tigo bi yaa ngi mi ngi si description bi wala si à propos bi boo ma si contacter WhatsApp léegi loo si bëgg a leerul la soo ma ko kii rek dina gën a leeral waaw xam nga yu mel ni day xaw a naqaree di kii waaye il faut bu xawta leer rek soo la ma defee signe rek ci commentaire yi wala si à propos sama numéro bi moom foofu WhatsApp boo la ko jëlee rek war na ma contacter rek laaj ma rek naa si gën a leeral incha allah rabbi kon jërë ngeen jëf.